gani ni nga déwé ni duma la san fi la lay denc ci bir niir buma xeyé dila xéntu yow munuma la sanni sax sama colère may mom lay san kay fi ma dencé la ci niir amul dara salam waye jazz yow jazz yow sama mbuss mi ni dus nek li sama mbuss mi xéna né yow jazz leugui sama leugui mo di dama kay denc fi ba leugui bëgguma di ko buma xéyé suba di ko xéntu ba ma denc ko fi waya jass ni lolou yow buma yabbé lan la do ba ma denc leugui fi ni xam nga ni do ko bi denc sama ni bi wayu leugui ni ni mako fo papa jéx na ma jéx so wax yu bari ba bari wax ba di leugui di ma bëkk denc fi heure buma yéwo di ko xéntu ñu ne ma dang kay sal li waruma ko sanni dama ko wara dejj ak seug ma ngi lay sanni nak way na la xamal len ndeysal leug bu fokale leug bu tiaga bu fokale mo yow karaw gu seug gi tiaga rek mo la ko jox ci kerr la lay sanni duma la sax sanni ci nak